a'uuzu billah bismillah inna wal yàlla mbokk jullit yi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar yéen ñi safoo suñu chaîne bi di MDTV 313 nga xam ne lépp loo xam ne njëriñ la ak njàngale dañ leen ko fas yéene indi suñu chaîne bi di MDTV 313 di leen wax ne gis nañ abonné yi ak maanaam j'aime yi ak partage yi ñu ngi ciy kontaan di leen jaajëfal bu baax a baax ñu ngi nuyu ñëpp ki ci gën a mag ba ci ki ci gën a ndaw di leen wax ne ngeen gën a partager rek ngir ñëpp mën see gis daal si jëriñu tey nag dañaa dalal koo xamante ne jëmm yoo xam ne miin ngeen ko lool ci bërëbu gaa yi baax yi kooku mooy kan moom mooy Cheikh Mouhamadou Fallou Ndiaye nga xamante ne moom la ñëwaat encore ngir dalalaat ko si suñu émission bii nga xam ne maanaam si ñaari tomb lañuy tomb li nga xam ne moo di xam-xam ak li nga xam ne moo di yar ak teggin waaw si ñaari tomb yooyu lañ bëgg a ñëw nga xam sax waaw jërul sax muy gudd waaw kon nag bu ko defee Cheikh Fallou Ndiaye bu ko defee nga daal di nuyoo rek ñu fas yéene tàbbi ci waxtaan bi jërëjëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أسرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته maa ngi nuyu bokki jullit yi ak bokki taalib yi di ñaan Sëñ Muntaxa Basiru Mbàkke mu yàgg fi lool te wér naka noonu lañ koy ñaanalee Sëñ Amdi Xadi Faal di ko ñaan suñ jàmbaar yi suñu sëriñ suñu yaakaar sëñ Moodu Mbàkke Jaw ak mbooleem njabootu sëñ Maalum gépp ak mbooleem taalib yi ak jullit yi murit yi Baay Faal yépp ñu ngi leen di nuyu di leen di ziyaara di bég lool ci teew giñ teewaat fii ci barab bu tedd bi di Tuuba Ndorong kër sëñ Moodu Mbàkke Jaw feggoog kër sëñ Basiru Mbàkke ibnu Xaadimu Rasuul di bég MDTV 313 njiital MDTV 313 sëñ Murtala Jaw ak mbooleem ñi mu àndal yëpp maa ngi leen di gërëm di leen di sant di bég ci teew gi ñu teewaat fii. jërëjëf Cheikh Fallou Ndiaye kon nag duñ def dara lu dul rek ñëw daal di dugg ci li nga xamante ni moo tax a jóg li nga xam ne moo di suñu émission bii nga xam ne li ma waxoon sànq rek mooy ñaari tomb la benn bi mooy xam-xam ak yar ak teggin. jërëjëf Cheikh Fallou tey su ma la bëggoon laaj lan mooy xam-xam loo mooy tontu. bismillah. jërëjëf sëñ Murtala bég nañ ci laaj bi xam-xam mooy lépp mooy làmp bi lay niital nga mën a ràññeele xam-xam nag mooy xam lu baax ba noppi di ko jëfe xam lu bon di ko wattandiku mooy xam-xam bi am njariñ ba tax na ngeen ji yonent mooy sallallahu alayhi wa sallam wax na ne sallallahu alayhi wa sallam. xayrukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allama. waaw waxal la ndeysaan. waaw kay. ndeysaan dëgg la de. am na solo. ubbee na foofu ubbee bu am solo. ndeysaan. ba noppi. yemu ca de. ndeysaan. ndax munoo def dara te xamoo. li ngay def fekk bëgg nga mu baax rek faw nga xam. waaw ndax. yaa maxsaral subbaani in kuntum xajjal. ok faqaddimu taalluman xalaa xamal. te Ahmadou Bamba mu ngi koy wax ci téere boobu nga xam ne moo di tasawudu subaan. subaan ba waaw kay jërëjëf. waaw nga xam ne sax ñun waxambaane yi la gisoon ñu. ne maanaam fekkee da ngeen ragal gàcc. waaw. na ngeen fexe rek ba lépp lu ngeen jëf rek na nekk loo xam ne da ngeen ko teg ci xam-xam. dëgg la waaw kon nag bayit yooyu rek maanaam dina firndeel moom mooy li nga wax sànq nii. aco kon ba noppi dikkaat na ndax wa man nahaakum ani taallumi fa nahyuhu ila dalaali yantami. waaw ndeysaan. wëlbati ko waxaat ne wa man nahaakum ani taallumi fa huwa xalifati llaa'inil mujrimi. kon boo bañee wommatu ci. boo bëggee denc ab réer. bul nangu kenn ku dox sa diggante xam-xam. boo bëggee it seytaane boo bañee seytaane di la wommatit na nga nangoo xamlu. loolu daal boo ko defee dana baax de. xam-xam. laa yuxtaa deefu ko jox kii xam li ma yaxsha kii xam dafa ragal xiif kooku du am xam-xam. ndax xam-xam dafa laaj xiifal foog yooyu yëpp dafa xeetu si daa bokk si xeet yi xam ne boo ko bëggee faw nga am ko. bal rabbuna habdan saburan yulhimu nag. faw nga nekk ko xam ne ku mën a muñ nga. ndax yim li ni faw nga muñ ko. dars yi door a mën a dugg. ndeysaan. ba tey sëñ Tuubaa ci téereem yi rek ba tey bari na waaye day xam. yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu
anil huda xanil huda wa bil xulu mistaxilu fastaxilu bil xefsi wa tilaawa wajtanibu majalisa saxaawa ndeysaan. waaw majaalis saxaawa yooyu nag pour nga denc ci mooy faw nga xam moo tax sëñ bi indi ko foofu ndeysaan. sëñ Bay Jaxate mu baax bi sax dégg naa ci jamonoom daan na dugg ci daara yi bu duggee ci daara yi wala bu gisee koo xam ne nii ku yëngu ci wàllum daara yi dana la soññ ci naka dalay naan jàngal te jàngale jàng ak jàngale gën a rëy ak pay te pay ga kudul muñkat gu rëy du ko mos. waaw nga dëgg ndeysaan Cheikh Fall Ndiaye nit ngi de wax dëgg yàlla xam naa ñu ngi bëgg lool ci xam-xam bi nga joxe waaye nag Cheikh Fallou maanaam ndawi tey boo leen doon toñ ci xam-xam ngir ñu gën a farlu ci xam-xam ndaxte léeg-léeg di gis xale boo xam ne dafay judd nekk xale bu ndaw di tàmbali liggéey nga xam ne maam daal ci wàllum diineem maanaam du ci xam dara loolu maanaam boo ci doon soññu xale yi ak way juri xale yi sax maanaam loo leen soññu ci Cheikh Fallou Ndiaye. waaw xam-xam moom mina nahji ila lahji la sëñ yonent bi wax tàmbale bu amul yemuwaay la ba tax na ndaw gi moom bu ganee rek ba mat a jàng rek dañ digle ne nañ ko jàngal bu tollee ci juróom-ñaari at nañ ko jàngal bu nanguwut ñi koy caw ndax mu nangoo jàng ba tey ci xam-xam moom waaw mooy xam ki koy sàkku wala nga di ko joxe kooku bul nekk ko xam da ngay yàkkamti sa àddina ndax yooyu doo ko mën a boole kii sàkku xam-xam moom faw muy négandiku ñene ca marché baag ñene sa barab yeneen barab yàpp lañuy am ak lañuy gañ yooyu sa yoon ci ni yow fexeel ba xam-xam bi ngay sàkku rek na ci yow boo ko defee daal li nga bëgg mën nga ko saa am ba noppi nag boo ko xamee nag nga di ko fexe di ko jëfee nag mu ëpp solo xam-xam bu am njariñ waxati nañ ko sëñ Mbay Jaxate ku xam ak yiw te defoo ko xam nga du tax nga làq ko ku xam aw mooy te booboo ko xam nga du tax nga mucc fi ba noppi waxaat na feneen ku xam ab lëf te defoo ko ku xam aw yi te defoo ko ba tamit ñàkk xam tane ko te xam-xam jëfi yiw bu wax kese la kon nañ gën a góorgóorlu ci néggandiku ak bëgg wi te xam ne loolu la yonent bi digle Sëñ Tuubaa ci loolu la newoon ak mbooleem ñi nga xam ñi suñu kanam nii ñëpp ci loolu la ñuy yar. jërëjëf Cheikh Fallou jërëjëf Cheikh Fallou ginnaaw wax nañ ci fànnu xam-xam léegi nag ñu ñëw si wàllum yar ak teggin Cheikh Fallou lan mooy yar ak teggin ak luñ ci jàngale. jërëjëf sëñ Mourala laaj boobu danañ sawar tontu ndax ku baax ki Seexul Xaddim ba tey dikkaat ñetti wàllum yar ak teggin am ci téere yi bare bari yim tasaare waaw ndax am na fu ñu waxee ne alaykumu bi kasratil aadaabi fa innaha jaalibatu shawaabi fa kasratul ilmi bi xayri addabi jaalibatun ilal aza wa tahabi ndeysaan nee na dénk naa leen ngeen di baril ay teggin ndax bari ay teggin dalay yóbbu ci def lu baax rek ak yool rek nee na bari xam-xam te amu ay teggin al aza wa tahabi mooy maanaam ay lor la lay jural ak coono ak ay coono yu dul jeex ndeysaan loolu moom dëgg te it ca bu njëkk ne nañ mokktaa suñ magu murit yi ñoom ñoo daje woon ngir sëñ bi taalifal leen téere bu leen di indil ay teggin ndax ñoom comme si sëñ bi lañ ne woon bëgg noo jéggaani fen faw sëñ bi defal leen loo xam ne ci lañ yem sëñ bi tamit nee na moo sawar ci loolu aza wa inni yowma zo ijaaba baxdal muridina zawil inaaba ndeysaan ndeysaan qad talaba nazman xawaat adba liyat adbo wa zaka wajaba is kullu man raama bi xayrihi ittibaa fa innahu yuhramu fawzan wa intifaax nee na mbokk taalib yi ñoo sàkk woon ma taalifa leen téere teggin nee na man tamit ma sawar ci wuy leen ci loolee ñu wax ndax nee na moom teggin moom képp ku koy sàkku
képp kuy sàgg ay teggin te jaare ku sàkk lu baax te jaare ko si ay teggin Sëñ Tuubaa nee doo ko am fawzan wanti faax doo ko am ak loo mën di sàkku rek te jaare ko si teggin moo xam ngay liggéey moo xam ngay xéewal di jëfandiku ak lu mu mën a doon rek jaare ko ay teggin kon teggin mooy lépp mu wëlbati ko waxaat ne waxoo fii daari ne xayr kanzi wa xayru ma ihtaza bihi zo hizzi li annahu al munawwirul jinaani kama yoxarwi ilal jinaani wa yooju ma daxalal jiraani kama yu baxit ani niiraani naka moom teggi tamit boo ko lamboo boo ko yoree bokk na ci li lay bijji maanaam lay wommat di la jëmee ci ay yool rek kazalika naka noonu tamit la lay sorilee lu xeetoog jëf ju ñaaw rek mooy sawara waaw loolu daal ku ko lamboo daal dana baax lool sëñ Mourtalla téere bi yaatu na lool waaye lim ci wax daal ñu tënk noonu rek ndax am na fu mu waxaat sax ne itam du doy waaye faqumtu musrihan ila jawaabi war jirda maxshawa jaajëf sëñ Fallu kon nag bu ko defee xam naa temps bi moo ñu xaw a xoj foofu rek xam naa dañ fay tëj li nga xamante ni moo di jotaay bi mu nekk partie 1 bi nga xam ne incha allah partie 2 bi dina ñëw ci lu yàggatul dara jërë ngeen jëf